bismillah ci ëttu yëglekaay yéeg yéenekaay def lu baax tv.com seen mbokk seen xarit Cheikh Faye moo ñëw di fa sal ci ëttu yëglekaay yéeg yéenekaay yi tey nag le jeudi 9 mai ci atum 2024 bi nga xam ne moom la ñu nekk bokk na ci li nga xam ne moom moo ci gën a fës di daal hippodrome yi nga xam ne ñoom ñoo nekkoon ci réew mi ñu nemmeeku ne at yi nga xam ne moom la ñu génn yëpp hippodrome yooyu dañoo faagaagalu bi nga xam ne moom moo ci jiitu di course hippique bu Mbàkke ñoom ñi nga mujj dawal le 27 juin 2019 ci lañ mujj dawal ñoom course Mbàkke boobu bañ fa jógee dañuy daal di dem Tivaouane ñoom ñi ngi mujj dawal le 9 avril 2023 moom lañ mujj dawal buñ fa paree dañuy jógee dem ci fi nga xam ne moom moo di Daara Jolof ñoom Daara Jolof boobu ñu ngi mujj dawal le 12 juin ci atum 2022 ci lañ mujj dawal buñ fa paree dañuy jógee dem Louga ñi nga xam ne ñoom ñooñu di at mi nga xam ne moom lañ mujj dawal muy le 9 juin 2022 ñoom mujj lañ mujj dawal ñoom waa Louga loo kër mbër gu bala ñaan Rufisque tamit Tëngéej ñoom ñi ngi mujj dawal le 9 avril 2017 ci lañ mujj dawal course bi nga xam ne moom mooy course Ndande le 12 lañ mujj dawal 2012 ci lañ mujj dawal ñoom waa course Ndande boobu Kébémer la ñoom ñi ngi mujj dawal 2011 ci lañ mujj dawal Fatick ñi ngi mujj dawal 2018 yooyu hippodrome yëpp boo ko xaymaa mi ngi toll ci hippodrome yi 7 hippodrome yoo xam ne gis nañ ne at mi nga xam ne ñoom dawaluñu day hippodrome yoo xam ne course lañ yoo xam ne dañ ko mënoon ba àgg ci lool mënoon a organiser ba àgg ci lool rawatina course bi nga xam ne moom moo di course Tëngéej ak course bi nga xam ne moom moo di Daara Jolof course yooyu nga xam ne nemmeeku lañ ak Louga loo kër mbër gu bala ñaan ñooñ course yooyu daal bëggaat nañu wàccaat ci terrain bi ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci gox yeeg gox-goxaat yooyu jiitee ñooñ nga xam ne ñoom ñoo nekk ci hippodrome yooyu ñu farluwaat jéemaat daal ba fexe daal ba dawalaat li nga xam ne moom moo di course ndax ay grand prix yu am solo moom lañ daan dawal Louga moom ñu nemmeeku ne première dame at mu ne ñoom ñoo ko daan dawal waaye gis nañ ne daal dafa mel ne juin lañ wax le 2 juin ci lañ bëgg moom lañ ne saxal moom lañ bëgg ndax danañ ko dawal am déet en tout cas am lu wér te wér moom bu fekkee dañ koy dawal du doon première dame course maire lay doon ndax danañ ko dawal foofoo jar a taxaw ki nga xam ne mooy seen président di président Cheikh Tidiane Lay moom daal nee na daal bëgg naa def le tout ba amal course boobu sauver année bi at mi daal lañ bañ mu weex daaw weexoon na ren moom couleur bu ñu mën di indi rek sopp nañ ko waaye daal na bañ a nekk weex benn yoon ndax bu weexee weexaat daal dana nekk loo xam ne daal gàcce waa Louga la ak doomi waa Njàmbur jëpp ñi nga xam ne nag ñoom ñoo fi nekk di CNG bu course hippique bu Sénégal ka ca booba di président Lamine Diop moom moomee daal wax na ne dimanche daal dana dawal course boo xam ne course bu neex lay doon poulain yi nga xam ne ñoom ñooy poulain de 2 ans ba ci naaru góor yëpp daal prix bu nekk yokk nañ ci ñaar fukki junni di 100 000 ci ay koppar ci suñu xaalis bëgg nañ daal course bi nekk course boo xam ne course bu ñoŋ lay doon course bu neex mu nekk course préparatoire boo xam ne course lay doon boo xam ne ñëpp danañ ci gis seen bopp entraîneur ak jockey moom wax nañ ne daal gis nañ ne daal xaalis boobu nga xam ne yokk nañ ko ci dimanche bi nga xam ne moom lañ dëgmal ñoom ñëpp daal ànd nañ ci ak mbégte ak contentement ñi ngi ñaan daal suñu borom gën leen a dolli ba xaalis boobu gën a yokku ku wax lii wax lee dañu bàyyi loolu daal di wutali open bi nga xam ne monsieur Papis Niang moom moo ko dëgg DG Papis Niang moom daal nee na daal wax na ne daal ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk sur région yi dina bëgg ren daal li mu bëgg moom daal mooy ñu teel a ñëw ñu teel leen a teral teel leen a ganale bu ko defee ñu gën a mën a préparé wu gën a mën a concentré wu ci course bi nga xam ne ñu ngi koy amal ci dimanche ba leen ñu jëgmal di le 17 ak 18 muy ñetti fan bis bi nga xam ne moom moo ci njëkk àjjuma lay doon ci lay amal soirée de gala deuxième bi nga xam ne moom mooy samedi bi ñu war ci amal première course bi nga xam ne nag ñoom ñoo di course mbaam yooyu wala course mbappat yi course province ñoom daal nee nañ daal bëgg nañoo teggi seen nar ci yëf yi ñoom daal nee nañ mbaam gàtt na lool waaye ci jur gi la bokk kenn mu leen a génnee ci yëf yi am bi nga xam ne dawaloon nañ ko ci at moo xam ne course mbaam yi ñëwoon nañ ci wala course mbappat yi nekkoon na course boo xam ne course bu ñoŋ course bu neex a neex lay doon ñu ciy félicité ki nga xam ne moom moo di Ibrahima Diop Makoddu waaye Ibrahima Diop Makoddu da ko fee mujj a bàyyi daal di wutali bitim réew moom Ibrahima Diop Makoddu moom dem na waaye am na ku ko fi wuutu daal wax nañ daal lépp loo xam ne daal lu ñuy taxawu la jëm ci course mbappat moom nee na dana ko taxawu de près et de loin fii lañ yemandi bye bye bonne continuation à vous Dakar. ànd nag Arafat door nañ Dalinkoor ci kanam nag pousse nañ Dalinkoor Cheikh Wade. jërëjëf Koso Beex Dalinkoor ànd nag Arafat ak Lat Fatim Anta Ndiaye ñu doon benn fas génn ci biti waaye dawal nañ ki nga xamante ni moo di Linguère Maguette mu génn xel yu bëri génn na nag waaye Linguère Maguette génn na Linguère Maguette mi ngi ci kanam en deuxième position Dalinkoor en troisième position Arafat en quatrième position Lat Fatim Massiré Anta Linguère Maguette moo ñëw waaye tey Lat Fatim dañ koo téye ci biir groupe bi looloo ma jaaxal Koso Beex parce que Lat Fatim da daan génn rek dagg premier bi dem yoonam waaye tey maa ngi koy seen en quatrième position mu ànd fa ki nga xamante ne si moo di Arafat waaye maa ngi seen Linguère Maguette mu ne en première position deuxième position El Capo teel na diggal boppam ñëw en cinquième position waaye gis naa ndam li waaye ba léegi Linguère Maguette mi ngi ci kanam Linguère Maguette ni ngi leen jox nag bari na tuuti doon na 5 lëngoor waaye Dalinkoor nekk en deuxième position en troisième position Arafat en quatrième position
Lat Fatim waaye El Capo moo nekk en 5e position Cheikh Wade. waaye koso facile yi daw koso neex na koso ndax maa ngi seen kaa xam ne Linguère Maguette mu génn ba tey moo tekki bi waaye maa ngi seen Dalinkoor mu ne 3e position dawal nañ Lat Fatim mu jege si en 2e position 3e position nekk Dalinkoor 4e position nekk kaa xam ne moo di Arafat maa ngi seen El Capo mu ne en 5e position jiite 2e peloton bi koso may pièce. waaye ndam li ak Zaraka ngi noonu waaye ba léegi Linguère Maguette nga ci kanam Linguère Maguette nag bañ na waaye Linguère Maguette ngi noonu 2e position Lat Fatim ñëw na en 2e position en 3e position Arafat bu Sidi Ndaw bu écrit Maxtum ñëw na waaye gis naa El Capo ñëw na mi ngi noonu ci biir groupe bi El Capo ngi noonu. dawal nañ ko El Capo dawal nañu Lat Fatim Anta Ndiaye attention Lat Fatim Anta Ndiaye Lat Fatim Anta Ndiaye génn na waaye ki nga xam ne moo Linguère Maguette bàyyiwu ko benn yoon dawal nañu El Capo dawal nañu ndam li dawal nañ ki nga xamante ne si moo di Aminou Ouma gaa yëpp dawal ndoo nañ leen waaye ki nga xam ne moo génn moo di Lat Fatim Anta Ndiaye toog fa ki nga xamante ne moo di Linguère Maguette. El Capo ñëw na waaye ba léegi dalee Lat Fatim ñëw na ci kanam Lat Fatim ñëw na El Capo ngi noonu El Capo génn na El Capo El Capo en 2e position première position ndam li moo génn bu professeur Sakhir Thiam 2e position nekk ki nga xam ne moo di Lat Fatim 3e position nekk ki nga xam ne moo di El Capo doomu honor impliqué mbokkum Baye Elisio. Lat Fatim dal na ci kawam Lat Fatim dal na ci kawam Lat Fatim dal na ci kawam El Capo ngi doon di ñëw Lat Fatim dal na ci kawam Buraax nga ñëw Buraax Lat Fatim Buraax Lat Fatim Buraax Lat Fatim Lat Fatim Lat Fatim Lat Fatim premier Lat Fatim 2e Buraax Adama Baaw sibile na Monsieur Anta Ndiaye sibile na Adama Baaw sibile na Bref Seki jaay na Adama Baaw sibile na Adama Baaw sibile na waaye ñu ngi ñaan bu baax Omar Baaw Senior Babacar Mar Baye Cheikh a ngi noonu Babacar Mar Baye Cheikh a ngi noonu Babacar Mar Baye Cheikh a ngi noonu ah buubu Baye Cheikh Omar Baaw Senior Adama Baaw a ngi noonu Adama Baaw a ngi noonu sibile na Adama Baaw a ngi noonu sibile na Lat Fatim gis nga li Lat Fatim rawante gis nga li Lat Fatim rawante gis nga li Lat Fatim ndax dañ naan dàq fas yi mu xëy génn waaye tey dañ ko daaw ñu bëgg fas mi tey dañ ko tee loolu moo tax ne loolu moo wane ne Lat Fatim indi na kii tey Abdoulaye tey gis nga li Lat Fatim rawante tey dañ ko tee moo intercalé tey mu ñu luñ gisul woon lan la def dañ ko doon dàq mu dem si kanam tey ñu tee ko tey lan nga ma mën a dëkk ci boobu la waroon koso dama lay wax ni fas boo gis muy dem tet bu ñu ko téewee mu jàpp bénéfice am la Lat Fatim ñëpp lèvre lañ ko defoon mais nga gis depuis bi ñu dawalee 1650 mètres jockey bi Mbaye Diène reculé ko mu jàpp si groupe bi keroog mooy 3e ñu dellu si Fallou Diop war ko si 2200 mètres mu ñëw am 2e Sidi Sow war ko keroog mu amaat 3e fay gis nga bi ñu ne dañ ko téye mu galopé dañu ko téye mu galopé mu premier voilà Lat Fatim doomu Siaman Fass la Paul Buru El Force Red Robson Roberto yaayam Ramatu Kumba doomu Garouzara par Garouda Danxil Danzik Nozan Dancer Nozan Dancer dégg nga li mu wax dégg nga tey li mu wax